Rewmi 24 TV. Amadou Ba xool leen lii dañ koy remplir fii tam parrainage sans carte d'identité sans carte d'identité lii suñu kër naa bi sans carte d'identité dañuy fay booy yi journée ñu toog rek di bind sans carte d'identité amul benn carte d'identité booy bu ko bind nag ñu ngi nii nee na du fen moo gën a nekk triant ñëpp daa barde barke ba billaay ñu ngi nii dañ koy remplir 100 pièces dañ koy remplir 100 pièces mi ngoog parrainage yi kon mujjee na doy waat ci côté Amadou Ba ndax bu ñu xoolee rek dale ca Mimi Touré kenn ku nekk rek yaa ngay génne di wax ne rek 3 millions et quelques yoo xamante ne rek kii di Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nee na am na ko loolee mënul nekk kon daal jamono yi askan bi ñu bare bari rek loolee ay ree la leen def ndax bu ñu xoolee rek daal dinañuy xam ne kii di président Macky Sall ba muy toll ci digg ndënd yi sax mosul am rek lim boo xamante ne rek Amadou Ba mi am na ko kon boog mi wax tey jii Amadou Ba daal ñu bari rek affaire yi ay ree la leen def di wax ne mënul am yi parrain